Salam gars yi, j'espère que vous allez bien. Moi ça va, je vais bien. Gars yi nag tey dañu ñëw si beneen vidéo tey bi dama leen wax dañuy joué ak ki nga xamante ne mooy Jérémy Doku, joueur boo xamante ne ci man moo gën a gaaw ci football bi yëpp. En fait il y a des statistiques yëpp te dafa explosif, joueur boo xamante ne mooy explosion de vitesse moom boo ko defee gëmu benn defar joueur yaa ngi gis problème accélération 99. Je pense à part Mbappé wala dara, est-ce que Mbappé am na ko sax te lii carte normale la su amoon mooy carte boo xamante ne voilà mooy comme joueur de la semaine ay Haaland Bellingham yooyu noonu su ko amoon moom vraiment joueur boo xamante ne naa ko gën a utiliser. Instant moom laa utiliser te ma leen di conseil ba ñu koy utiliser voilà utiliser nañ ko en tant que ailier boo xamante ne voilà day passe day centrer parce que finition moom mooy loolu boo xoolee finition voilà. Finition mooy loolu donc mën nañ ko ay wàllum passe voilà même si passe affaire mooy passe amul ay passe yu kii voilà mais explosion de vitesse moo lay permettre voilà ngay dribbler adversaire yi voilà te dafa mën dribble loolu rek mën a neex ci moom dribble mën na ko double contact voilà comme yeneen voilà excentré yi comme Neymar mën naa ne Neymar voilà mais moom moo gën a gaaw Neymar. Donc voilà man leen di conseillé gars yi ngeen utiliser ko joueur boo xamante ne c'est explosif vitesse pour ñi nga xamante comme joueur normal à la base joueur de base normal polyvalent nag dafa polyvalent mën na jouer aile yëpp en fait mooy ci aile yi bokk mën na jouer aile yëpp MLD raxte pour muy passe voilà ay Haaland ay Thuram mooy yeneen attaquant yi ma yor. Mais je suis surtout bu dee da ngay jouer ak 4-2-1-3 4-3 voilà 4-2-1-3 bi tamit def naa ci vidéo ngeen dem xool ko voilà 4-1-2-3 bi tamit voilà gars yi ma leen wax voilà gars yi léegi mën naa leen bàyyi benn séquence boo xamante ne quelques actions la yoo xamante ne moom voilà ngeen xool bu baax moom nu muy dédoubler adversaire yi nu muy dribbler ak vitesse am nu muy day mel ni comme si adversaire dañ leen téye wala dara xool leen bu baax. Oh, j'en connais un qui attendait ce ballon. Oh, il y a danger. Il y a peut-être un coup à jouer. Énorme occasion. Et ça rentre. Il n'a pas tremblé. Formidable. Quel fait du bien cette égalisation. Le Sénégal qui récupère ce ballon. Attention la frappe. Oh, but pour le Sénégal. Cette défense est vraiment solide. Dans la profondeur, bien vu. C'est Doku qui centre. Oh, et c'est le coup d'envoi, encore 45 minutes. Un petit but d'avance, ils font la course en tête pour l'instant. Un centre, bien le détente. Oh, il marque. Il choisit le côté gauche. Le bon dribble. Le centre de... Il met la tête. Et ils alourdissent la marque. Lichon comme entame, toujours pas le moindre tir. Bien, la profondeur. Il reçoit le ballon. Voici un bon centre. Oh, but pour le Sénégal. Le ballon dans la profondeur. Il est passé. Allez jusqu'au bout. Nouveau but dans ce match.